dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi bës cloche de notification ñu daal di dikk li gën a fës si bopp xibaar yi dañu koy doore ak présidentielle 2024 professeur Amsatou Sow Sidibé dugg na si coalition Diomaye président mu daal di nekk lu bees moom professeur Amsatou Sow Sidibé bi nag information bi wér te leer mooy bokk na ci coalition Bassirou Diomaye Faye président kon daal Diomaye président mu ngay gën di yokk di wéy di am ay nouveauté moo ngi noonu comme ni ngeen ko gisee mu mel ni nag jamono bi sondage yi mu ngay wër waaye nag dañoo gis ay wute ay différence yu daal di am ci sondage yi nga xam ne nag moo ngi génn jamono bi ndax Jeune Afrique nag li mu fësal mooy kii di Bassirou Diomaye Faye jamono bi moo nekk première ci sondage yi li mu wone Cheikh Tidiane Dièye topp ci Habib Sy ak kii di Amadou Ba Idrissa Seck jël li nga xam ne nag moo di 5e place ba waaye nag bu ñu xoolee beneen sondage bi nekk sondage Opinway pour Legastar moom nag li mu fësal mooy kii di Amadou Ba moo jël première ci sondage yi Idrissa Seck topp ci Khalifa Ababacar Sall daal di ci topp jël 3e place ba moom nag Bassirou Diomaye Faye ma ngi ko yóbbu ci 4e place bi daal di indi ki nga xam ne nag moo di Malick Gakou mu mel ni nag sondage yi mu ngay génn ki nga xam ne nag jamono li gën a fës daal mooy Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Ba daal première ak 2e bi jàpp nañ ne daal ñoo koy yenu ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye borom analyse yu ama am solo yi te pertinente fële sa Walf TV moom nag mu ngay wéyal campagne bi moom ak kii di Cheikh Mara Niass démb nag ña nga woon fële sa Louga ngir wala campagne bi nga xam ne nag moo ngi jëm ci coalition Diomaye président ñoom nag kii di Diomaye Faye la ñu àndal ci élection présidentielle 2024 yi ginnaaw ba ñu nekkee biir Ndakaaru wéyal seeni campagne tour ñoom nag jubali nañ fële sa Louga xam naa bu ñu jugee Louga nag dinañ wéyal continuer jëm ba Saint-Louis di Sénégal continuer ci yeneen raisons yi ñoom daal ñu ngay fësal seen ak njàppandal jëm ci ki nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye nekk candidat bu président Ousmane Sonko ñoom nëbbuñu ko làquñu ko ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xam ne nag moo di Cheikh Mara Niass ñoom ñi nag ñu xam ràññee leen bu baax a baax ci ay mara yoo xam ne dañuy faral di faj genre yu ni mel waaye nag bi la yoon daal wàcc nañ ci langue politique Idrissa Seck ndaamal Kajoor li leen nag moom ma ngay wéyal campagne bi nag donte nag fësul bu baax a baax kenn déggu ko fenn gisuñu ko wuteek 2019 nga xam ne nag dafa mel ni moo yen woon li nga xam ne nag moo di bës bi Touba Mbacké moo fa gañe woon mën nañ ne moom mii di Idrissa Seck waaye ren jile nag dégguñu ko fenn waaye ma ngay wéyal campagne bi nag démb ñu ngi ko seenoon fële sa Géejawaay mu fay wéyal campagne yi moom mi nga xam ne nag moo di Idrissa Seck ndaamal Kajoor li lee bàyyiwul benn yoon jàpp na ne daal élection présidentielle 2024 yii nii daal moom daf koy yenu ginnaaw 2019 bi nga xamee ne nag moo jëloon li nga xam ne nag moo di 2e toppoon ci ki nga xam ne moo di président Macky Sall président Ousmane Sonko daal di ci topp moom président Ousmane Sonko mi la nag dañuy des ci moom ba léegi mu nekk nouvelle bu neex a neex ginnaaw président Macky Sall ba ñu xamlee que ne nag ñii di waa Pastef parti ba daal di nañ koy tas nouvelle bi génn mooy président Macky Sall nag daal di na wax ñu daal di delloo ñi nga xam ne nag ñoo di waa Pastef seeni kayit kon daal ex Pastef bi nga xam ne daal ña ngi ko doon wax jamono bii nii bés ni ki tey mën nañ koo delloowaat ginnaaw. commencé waat di leen tuddee li nga xam ne nag moo di parti Pastef ndax tas gi ñu ko tasoon daal kii di président Macky Sall jamono bi daal dellu na ci ginnaaw kon waa parti Pastef kon mën nañ koy tuddee noonu léegi bañ di waxati li nga xam ne nag moo di ex Pastef mu nekk nouvelle boo xam ne neex na lool jamono bii nag mel na ni daal président Macky Sall ak kii di président Ousmane Sonko daal neexoon nañu. Pape Djibril Fall moom nag mu ngay wéyal ay campagne am fële sa Mbàkke barki Dembo Ndiaye nag fa la nekkoon discours ba mu fa amal nag dañ fa ràññeeku bu baax a baax mu mel ni luy classe kii di président Ousmane Sonko moom Pape Djibril Fall mii ci ay kàddoom moo ko daal di wax muy wax que ne nag réew mi daal duñu ko jox kenn koo xam ne daal amul ay teggin duñ ko jox kenn koo xam ne daal amul yar te dafay manqué ñi nga xam ne nag ñoo di kilifa yi respect
kaddu yi ki di Pape Djibril Fall moo ko daal di yëkkati di wax que ne nag duñ ko jox kenn koo xam ne tamit dafa dem daf lu ko neex ba pare woo ndaw ñi ngir ñu xeexal ko. moom Pape Djibril Fall kaddu yu ni mel nag la daal di yëkkati moo tax nañu jàpp ñu nag yooyee kaddu moom kenn moomu ko ku dul président Ousmane Sonko waaye lu si mel rek lu si mën di am rek ñoo ngi ñaan daal jàmm am élection yi jàll si jàmm ak salaam ki ko mérito daal di koy jël jaa ngeen